guerre entre Iran ak Israël oustaz Mor Kébé dafa am lim ci wax vidéo bi ma mujjee def ci fin vidéo bi may leeral ni d'accord ma ak oustaz Mor Kébé ci waxam jooju depuis loolu nag dama seetlu ñenn ci mbokk yi di ma woo di wax ni war a waxee nii ak cheikh bi di expliquer ak ba ci commentaire yi moo tax tey dañuy def vidéo spéciale ci radd Mor Kébé ak mboolem ñu koy défendre ci waxam jooju beneen ba ca topp it mooy du salafi du suufi amu ci kenn koo xam ne mën nga ma manipuler ba wax la ma lu ma bëgg ta wax la preuve ñaata nit laa fi taf ci seeni wax radd leen ngir ñàkk d'accord ak ñoom ba ci Cheikh Baye mi nga xam ne damay jàngee ci moom lu bëri oustaz Mor Kébé damay jàngee ci moom lu bëri waaye képp ku ci wax lu ma d'accord damay génn saraxatan wax ni d'accord ma ak yow continuer nag ci li ma nekkoon ba tax na vidéo tey bi dinañ ci leeral lu bëri awalan Mor Kébé nee na nañ def attention ci xeex bi ndax suñu ñaari noon ñooy xeex nee na sawra bi imaam Khomeini defoon daanaka dafa raafal waa ahlu sunna ca gox boobu mooy ca dëkk boobu di Iran mun nga ne desatuñ fa ñu taxaw ci point boobu am liñ ci leeral sawra bi imaam Khomeini defoon mais bu dee raafal na ci ay waa ahlu sunna comparé ko ak Muhammad ibn Abdul Wahhab ba mu ñëwee ci 12e siècle ñaata nit la raafal moom it ci ñi nga xam ne wuute na ak ñoom pas-pas te wax jooju lu ma taxoolaat la ndax man am naa samay xarit yoo xam ne ay sunnit lañ ci école siite lañ jàngee ñu ngi tey biir Taxaraan di fa jàngee ña ca des ñu ngi Beyrouth ca Liban di fa jàngee ña ca des ñu ngi Irak te ñoom ñëpp ci école siite fii lañ génnee nekk fa di jàng te ñenn ñi ay ahlu sunna lañ ay sunnit lañ kon wax jooju lu ma taxoolaat la léegi boo ko comparé ak Muhammad ibn Abdul Wahhab mi nga xam ne donte ni am na luñ koy tuumaal waaye am na ci yoo xam ne ay njumte la yoo xam ne mën nañ ko boole ci ay salbiyaatam yi mu def comparé ko rek kon di nga mën a comprendre waa Iran beneen ba ca topp it mooy lu tax ma ne d'accord ak moom ci waxam ji mooy zuruf yi nga xam ne moom la ko waxee mooy jamono ji ñu toll nii nga xam ne yàlla mi ngi wax ci alquran la tajidanna ashadda an-naasi adawatan lillazina amanu al yahud la ci teg juif yi ñoo gën a bañ jullit ñi ci kaw suuf léegi nag ak jullit bu mu mën a doon ak nu mu mënta mel ak lu ñu wuteeg moom pas-pas ci yenn mbir yi bu jàkkaarloo ak juif moom la ñu war a faral beneen bayit mooy gis nga ni chiite yi nekkee majorité ca Iran noonu la sunnite yi nekkee majorité ca Saoudi ca Arabie Saoudi kon loolu warul nekk problème Muhammad ibn Abdul Wahhab nga xam ne ci seen marja yi gën a mag la bokk Muhammad ibn Abdul Wahhab ñaata borom xam-xam ñoo ko radd ci jëfam yooyu mu doon def Muhammad ibn Abdul Wahhab ñaata nit la takfir comme ni ngeen di takfiré chiite yi di leen ko takfiré ñenn ñi léegi Muhammad ibn Abdul Wahhab ñaata ay nit ñoo xam ne ay sunnit lañ ñoo ko takfir ad-durar saniya fi raddi alal wahabiyya bu Cheikh Ahmad Dahlani mi nga xam ne moom moo ko bind radd na Muhammad ibn Abdul Wahhab Cheikh Muhammad ibn Abdullahi as-Sawi al-Maliki nga xam ne moom moo def sharh shifa lil qaadi Iyad ñaata radd la radd Muhammad ibn Abdul Wahhab Cheikh Souleymane ibn Abdul Wahhab di fereet ci Muhammad ibn Abdul Wahhab mi nga xam ne moo ma bind ash-shawaa'iqul ilahiyya fi raddi alal wahabiyya ñaata radd la radd Muhammad ibn Abdul Wahhab mi nga xam ne frère am la ti ñàkk d'accord ak moom ak allaamatu Murtada Zubaydi borom taajul urus min jawahiril qamus nga xam ne radd na Muhammad ibn Abdul Wahhab waaye yemul ci radd bi nee na Muhammad ibn Abdul Wahhab génn na ci manhaju salaf léegi ñii ñaata radd lañu radd Muhammad ibn Abdul Wahhab ñenn ñi takfir ko ña ca des génnee ko ci manhaj ahlu sunna wal jamaa est ce que tax na man ma noona Muhammad ibn Abdul Wahhab est ce que tax na ma takfir ko beneen ba ca topp ñaata ulama ci ulama al azhar nga xam ne ci 13e siècle bi ñaata radd lañ ko radd donte ne am na ñu ko défendre moom Muhammad ibn Abdul Wahhab lu mel ni Ibn Usaymin Nasiruddin Albani lu mel ni Salihul Fawzan ak ñeneen ak Ben Baz ñii ñëpp défendre nañ ko waaye ñii tamit ay borom xam-xam yu jiitu lañ yoo xam ne ay borom xam-xam yu mag lañ radd nañ Muhammad ibn Abdul Wahhab damay bañ a lim téere yi muy bëri te leer na ma ni boo yi di wax fi genn wàll bi xamuñ sax turu téere yi bay xam téere yi est ce que ñi takfir biñ takfir Muhammad ibn Abdul Wahhab war na mën a tax ñu jàppee képp ku aju ci da'wa salafiyya rawatina ngay roy Muhammad ibn Abdul Wahhab ñi takfir la beneen bayit mooy ñun ñëpp xam nañ ni am na ci chiite ñi nga xam ne ay rawafid lañ nga xam ne dañuy taral mutashaddid lañ comme ni mu amee ci ahlu sunna ñi nga xam ne dañuy taral ñi nga xam ne dañuy saaga saxaaba yi am na ci ñoo xam ne dañuy ŋàññ suñu yaa Aysa ak ñeneen loolu xam nañ ko am na si ñoo xam ne dañuy def taqiya di wane ne ànd nañu yow fekk ànduñu ak yow au fond ñuy gëm leneen loolu xam nañ ko comme lu mu amee ci suñu biir ñun waa ahlu sunna wal jamaa loolu day am léegi te benn affaire dama ko seetlu mooy gis nga chiite bi yenn saay day utiliser mutasawifa bi pour dóor wahabi bi yenn saay wahabi bi utiliser mutasawifa bi pour dóor chiite bi te loolu dama bëgg mutasawifa yeewu ci loolu dafa war a jeex gis nga ñun dañuy bokk benn manhaj te ñenn ci wahabi yi balaa ñoo mën a d'accord ak yow balaa ñu la mën a jàppee ahlu sunna wal jamaa ci biir seen biir nga bokk rek dafa fekk ñi war a jàmmarloo ak chiite bi te xoolal ki nga xam ne moom moo bind al farqu bayna al firaq bi Abdul Qahir ibnu Tahir al Baghdadi pourtant téereem boobu takk na mbooreem kuréel yi nekk ci diine ji fii takk leen sànni ci poubelle ne ñoom ñépp ñi ay mubtadi lañ ñi ay mushrik lañ ñi ay rawafid lañ ñi ay lu ne mu taxe leen ko ne firqatu naaje benn firqa la mu tënk ko ci ndaw ak seeni gis-gis te pourtant ñu ngi jàng téere bi te taxul ñu xoolee leen bët boobu
ñeneen ñi ñu ngi jàng téere bi taxul ñu xoolee leen bët boobu. kon nag nañ yaatal mbir mi te nangulante te gis naa ni ñàkk xam-xam rek mooy tax gaa yi di tënku ci yenn yi. beneen ba it mooy li ngay wax ci chiit yi li ñuy waxal saxaaba yi ak li nekk seen téere yi jàng naa ko gis naa ko. demal ci al furu bu al kaafi bu imam Kulayni wala nga dem ci usulul kaafi wala nga dem ci bihaarul anwar li majlisi wala nga dem ci man laa yaxduruhul faqih bu imam al qummi ibnu babawey téere yëpp ay wasailu shia téere yëpp boo ko liire da nga ciy fekk ay njombe ay wax yoo xam ne heureusement ba ñoom seen bopp d'accord nañ ci am na ci wax yoo xam ne sax wérul ñoom chiite seen bopp d'accord nañ ko. kon nag lan mooy problème bi sawaay fii nii loolu lu ñu rek gis lu garaaw waxaabe yi dem nañ ba àgg ci mushrik ak yahud sax moo leen gënal mutasawifa am na ci cheikh waxaabe yi ñu ko wax te pourtant taxul gaa yi xoolee leen bët boobu noonu. nañu yaatal mbir mi tey doxee xam-xam bañ a doxee fanatisme. beneen ba ca topp man maa waxoon ci sama vidéo passé bari na fatwa yi borom xam-xam yi defoon yi ci ëpp dañoo primé kenn waratu koo jëfandikoo atteb garab bu primé laa ko jox te li may bëgg a wax nii fu wóor ak fu leer laa ko teg ku ma ci weddi maa ngi lay invité débat foo ko bëggee ak noo ko bëggee ñi leeral ko. cheikhul islam ibnu taymiya rahimahullah minhaaju sunna ba mu koy taalif di tontu kii nga xam ne mooy alxilli mooy xasan ibnu yusuf ibnu mutahir alxilli mi nga xam ne moom moo bindoon minhaajul karama fi marifatil imama di ci leeral ay fadail imam aliyin mu wax ci ay wax yu xaw a juunu. cheikhul islam ba mu koy tontu ci minhaaju sunna dem na ba gottee ak imam aliyin minimiser ko ci lan tontu benn chiite. léegi nag am benn dof bu jóge fa la bëgg a sukkandiku ci loolu ba tey cheikhul islam dem na ba wax ni imam aliyin daan na jaamu xërëm. su fekkee xale yi àndoon ak seen wayjur di jaamu xërëm ci jamono jooju imam aliin day dugg ci xale yooyu te ku ne xam na ni imam aliin musul jaamu xërëm. beneen biit mooy imam aliin lu ëpp ci ndawam kër yenent bi la ko defee waaye nag doon na bëgg a leeral mbir mi waaye xas na ba tàbbi ci kàmb goo xam ne xeqd ak raddin rek moo ko yóbbee te muy boroom xam-xam bu mag boo xam ne man dama koo respecté nawlu ko mu nekk sama marja waaye loolu njumte la te lii mu ngi ci minhaaju sunna. léegi nag alxilli bu waxee naka sudul noonu ibnu taymiya war na mat gu toll ni du dugg ci kàmb gu toll noonu. wahaabi suufi chi salafi ñëpp a yem ci man ku ma ci d'accord ak yow damay ne d'accord ma ci ak yow. chiite yi am naa ci ay xarit am naa ci ay papa am naa ci ay lépp mais nag du tee du ma mës a ànd ak ñoom ci seen mawaqif yooyu noonu ñu am ci saxaaba yi. wahaabi yi noonu yenn suufee yi noonu ñaata vidéo laa ci def lii lañ bëggoon leeral wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.